mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café ci 5e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ak seen site bi naan Ahmadou Café TV fii ci résidence Khadimou Rassoul bi nga xam te ne moo jàkkaaroo jumaa ji ku ne xam na ne ba léegi rek ñu ngi ci li nga xam te ni moo di ndogu yu Tuubaa yi waaye gis nañ waaye isinu café gi macha allah machine bi nekk noonu muy jëwriñ sëñ Dame Café ginnaaw bi nga xam ne machine bi segg na li nga xam moo di café gi ba nga xam ne tàngal des si waaye nga gis noonu jëwriñ sëñ Dame Café nekk noonu ginnaaw bi nga xam ne mi ngi tàngal café ngir fas yéene koo yóbbu ci li nga xam te ni moo di commission yi waaye di jaajëfal baax a baax sëriñ Dame Café ak mboolem commission bi nga xam te ni yàlla dogal na ñoom la àndal ci liggéey bi mi xale café gi nga xam te ne diir li nga xam te ni moo di premier jour ci weeru koor gi ba léegi rek ñu ngi ànd ak sëñ Dame Café nekk ci liggéeyum café gi ànd koog soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café ngeen gis noonu café gi mu mel ni noppi na ba noppi macha allah ñu koy jaajëfal baax waaye nag ku ne xam ne ne commission bi nga xam ne ñooy wàllum PM ginnaaw nga xam ne buróom bi ñu ko daggee ba noppi ba def ci li nga xam te ni moom la war a àndal lépp tarkala jébbal ko Baye Talla Gueye ngir mu séddale ko mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ne ñoo nekk ci ligsi bi ñu koy jaajëfal baax mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal waaye ku ne xam ne ne ku wax koor wax bisaab ñii nag moom ñooy takk li nga xam moo di bisaab bi ba mucc ayib def ko ci ay mbuus macha allah nga xam te ni mbooloo ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam te ni moo di couloir bi ñoom dañ leen fekk foofu noonu jox leen seen i mburu seen i bisaab ba si seen i tàndarma nga xam te ni fépp waaye mooy nekk ci kër sëñ di nga yëg sa bopp ci li nga xam te ni moo di ndog li waaye kon xam ne ne sang ba tedd bi soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café bintum Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba nga xam ne liggéey bu am solo bi lépp rek ci ak mbaaxam ak bëggam lu baax ci la koy defee macha allah nga xamante ni tey kon xam ne ne mooy 5e jour tombeeg bisub màggalub Serigne Soy bu Mbacké tarkalla waaye nag jàmbaar gi ci li nga xamante ni moo di liggéey bi macha allah ngeen gis noonu rek ginnaaw nga xamante ni lu ëpp ci mbokki taalibe yi ñoo ngi nii toog ci li nga xamante ni moo di lal wi ngir fas yéene waajal li nga xamante ni moo di waxtu dog bi ndax ku ne xam ne waxtu dog mel na minute di néew moo ci des waaye nag di jaajëfal baax a baax ñi nga xamante ni tey jii ñoo ay 5e jour bi suñ Amar Fall Samb ak ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim ba Serigne Mamo Touré nga xamante ni ñoom ñett ñoom jàmbaar lañ di kii dimbali soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café ngeen bu ngeen gisee lal yi Muxtaar rek xam ne daal jàmbaar yooyu tey jii ñoo aay si 5e jour bi indi fi teraanga bu bari bu am solo lépp rek jàppale ko soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café waaye nag distribué ko ci li nga xam te ne moo di Ahmadou Café Touba bi nga xam te ni ñoom ñoo fare ci yokk ba nga xam te ne jëwriñ Mame Thierno jiite ko ak suñu yaay Fat Diagne soxna Mame Diarra Mbacké soxna May Bousso macha allah ñu si noonu rek lal yi Muxtaar yooyu noonu mbokki taalibe yi toog di taaxilu ndax ku ne xam ne ne minute ni néew moo des incha allah ngir ñu amal lii nga xam te ni moo di waxtu dog bi waaye di profiter rek tàllal loxo ñëpp rek képp nga xam te ne liggéeyal yàlla ñor na la ci liggéey bu am solo bi nga xam te ne soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café moo ngi koy def jaarale ko ci jaamu yàlla yi nga xamante ni ku am saako suukar mën ngaa indi ku am xaalis mën ngaa indi waaye commission bi nga xam ne ñoo féetee ci li nga xam moo di Ahmadou Café Touba yokku ba xam ne ñi ñoo leen daggal seen i mburu nga xam ne ko daggee ba mu def lépp li nga xam ne moo ci war ñu fas yéene ko yóbbu ñoom tamit si seen i lal ndax kon xam ne fii ay pàcc la waaye teewul ne lépp rek ci coob rek soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café la kon Mbacké ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko tawféex ndax nàmbatal ndaw ñi ci liggéeyal ko baax ci Serigne Touba ci Ahmadou Bamba ngeen gis noonu rek liggéey bi nekk noonu waaye nag Ahmadou Café Touba yokku ba jëwri ni féete nii soxna Mame Diarra Mbacké soxna May Bousso suñu yaay Fat Diagne sëñ Mame Thierno Ndiaye sëñ Naar sëñ Khadim daañ ko suñu leen limee rek danañ mën a yóbbaale mboolem jëwri ñi xam te yàlla dogal na ne ñoom ñoo féete fi nga xam te ni moo di diwaanu Ahmadou Café Touba yokku ba te daaw ak ren ñu féete fi nga xam te ni moo di résidence Khadimou Rassoul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo jumaa ji làngoo ko soxna Mame Issa Mbacké te liggéey bi lépp muy benn kon Mbacké ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko tawféex macha allah mu mel ni mbokki taalibe yi rek ñu ngi dugg si ndànk-ndànk ndax kon xam ne ne tey jii 5e jour la tombeek màggalu Serigne Soy bu Mbacké waaye nag teewul ne mbokki taalibe yi fu ne la ñuy di bawoo ginnaaw bi nga xamante ni ñëpp bu ñu ziaré ba noppi dañu daal di ñëw dugg si kër Serigne Touba gi daje xasida yi noppi ñu dugg ci lal yi toog taaxirlu waaye sécurité yi nekk na da organiser mbooloo mi di xool mbooloo mi ngir nu ñuy duggee tarkala ñu leen di jaajëfal baax a baax di jaajëfal soxna Mame Issa Mbacké Ahmadou Café